Présent, nous allons tout de suite poursuivre notre grand show waaye bu leen fàtte ni final bi inshallah dina nekk final bu am solo defoon nañ ko daaw ñëpp daal di koy bëgg te inshallah ren dina amaat c'est le mois de décembre tous les mois de décembre inshallah fi nga xamante ni mooy grand théâtre mooy fiesta xale yi dinañ ñëw dinañ way dinañ fo dina am spectacle bu inédit vraiment te loolu yëpp yéen a ko moom parce que tamit seen petit gàlle nañu wax mais mag ñi am nañ ci wàll bu baax a baax alors Toch. Waouh. Nous allons à présent poursuivre avec Ablaye qui est coaché par Mohamed. Ablaye va interpréter la chanson de Pape Diouf, Superman Love. Di ko may képp ko bëggante. Où sont les célibataires? Ana célibataires yi. Où sont les mariés? Où sont les amoureux? Yes. Ana ñi nopp ku leen nobul. Ana ñi lamb. Aïcha. Hey. Ablaye est prêt pour interpréter la chanson de Pape Diouf. Bonne chance Ablaye. Duma ci leen lépp yow la yow yaay sama buumu gauche boo kontaanul dundu du yomb amuma lu bari mais koko xol bi ma ko moom jox naa la ko bébé sa boo demee bay fandi ma doon ginaar fi ngay réere kanam gi ngay jëkk gis foo tiggee jigi mama di la ne fi yaa fi ne bi je t'aime mi going to meet you I love you baby mi fek li mo dish ni bi dish chinois nan ko wa ay mi yo bo de gentleman sa superman ka yaa ngi sama wet kenn du ma daana def nan la sama soxna sama number one bo de gentleman sa superman ka yaa ngi sama wet kenn du ma daana def nan la sama soxna sama number one wow yaay piano sama maay yi mélodie foo ko jànge jaat bi xol bi jaxase xel mi di sutut ci këyitu kër gi teg ci monument de la renaissance teg fa sa bos di ko esatu bit sirir boolu tere li may def moo ko gën a neex di gis tukulóor su guddee ku lay jooyloo moo la war a naan yóbbu de gentleman sa superman yaa ngi sama wet kenn du ma daana def nan la sama soxna sama mama waana boo dee gentleman sa superman fekk yaa ngi sama wet kenn du ma daana def nan la sama soxna sama mama waana waaw bi kay ma wax la secret dama si suju mujj ni golaasindo yow daal yaay premier dame ci xolu ki te jarul ma la koy wax bëgg la ba ci sa waaw laay do yaay piano sama maay yi mélodie foo ko jànge yaay piano sama maay yi mélodie foo ko jànge bilaay mbëggeel neex xale bi lee muy gën di neex
jaaxal ma man sax damay laaj fu mu ne ci nit waawaay mbëggeel ta ndax damay laaj fu mu ne ci nit bilaay mbëggeel ak bëri doole mbëggeel jàngeen jëfati yes yo Ablaye est-ce que mu ngi baax est-ce que mu ngi baax tàngoole